léegi am na ñu ne sa xarit Macky Sall nañu def un mandat d'arrêt contre moom ñu jugé ko pour crime économique crime de sang yow loo xalaat ci loolu man de personnellement am naa lu war a tax man sama bopp ma porté ko plainte yóbbu ko ci yoon moom Macky Sall waaw muy lan lu mu la def loolu soo ko xam na ko non lu mu la def nu ngi ne bu xam lan la dafa toog ci sama xaalis moom Macky Sall waaw xaalisu la ñaata waaw loolu wax naa ko fi waxati ko fi ci sommet bi fi mujjoon sommet aussi waaw 2008 dama indi ay oto pour roi yi ak chef d'état yi ñu Ablaye Wade réceptionné leen boobu moom xamatuma ministre lan la ñaata oto dégg nga léegi bi nga motoon na ñeent fukki oto yoo xam ne benn bi rek day jar 200 millions gën jaa néew yaa ci def sa xaalis yow waaw facturé ko Macky ne bu ñu ma jox xaalis bi parce que bu ñu ma ko joxee damay utiliser alal jooju contre moom xanaa contrat état nga moom xanaa contrat état nga signé dama ne président Ablaye Wade moom moo ko laaj ci kaaw urgence absolue amul kayit amul contrat kay am na parce que réception nañ ko yëpp am na même yéen seen télé am na image yi fi ñu koy réception ñun waxuñ ne loolu amul waxuñ ne wóorul kenn waxul loolu dafa ne buñ ko jox teg ci tànkam nga mel ko ci waaw yow keroog bi may wax ak Macky ci jëm ñaajo xanaa dégguloo wax je mosoo maa jox dara mosoo maa defal dara dégg naa ko waaw loolu ki koy wax olof nag ci xaritoo danañ ko wax ci loo ne waaye xarit mooy ki nga xarool dara ki nga bokkal dara ki nga xam ne bu Macky nekk na fukki at ak ñaar benn yoon la ma sa recevoir te wax naa ko ci kanam jonn yàlla na ko yàlla yére ma ne ko jonn mii moom fa indi jonn yëngal boppam ñetti yoon mosuma am audience buñ dajee rek dëj bu mu ñëw la ci famille bi nuyu na alors am nangam jeex na mais rien mais jam ñaajo yaa ngi ko doon tressé ay laurier bi ngay wax Macky fa maak kooku Kaolack loolu du woon jam ñaajo Kaolack la waaye dégg nañ lool waaw waaye xam nga loolu dafa xuloo la ah bon c'est loo xuloo ba ma kii mu dagg ma nem non Ahmed waroon loo ko waxee noonu loolu mi ngi mooy bi ngay wax yoonu Kaolack bi les 300 kilomètres la xaw ma